Assalamualaikum warahmatullah. Ñu ngi leen di ziar bu baax waa groupe bi formation informatique. ñu leen di ziar bu baax di leen ndokkeel di ñëw tey si suñu 5e cours concernant Word. ñu ngi ci Word ba léegi nii ñu ngi ci suñu 5e cours incha allah. bu ko defee dañuy continuer ci suñu onglet bi nekkoon muy onglet insertion. gannaaw bi nga xamante ne jeexal nañ ak ñu ngi ci insertion. insertion boo déggee tur bi rek nga mën xam ne dafay insérer di defar yu bari bari daanaka moom ak lu ñu soxla lépp mën nañ ko def ci suñu texte yeeg yooyu noonu. leçon bi passé nag jëloon na li nga xam ne moom mooy passe de garde te muy def ay couverture maanaam téere yi seeni peg yi ñu ciy def ak tamit passe vierge boo bëggoon am beneen passe bu bees ak saut de passe moom tamit moo bëgg passe bees bu ñuy liggéey ñëwoon nañ ci tableau naka la ñuy insérer ab tableau. kon tey day ñëw ci image ak forme ak smart ak graphe yi bu fi xëjee incha allah bu ko defee dernier cours bu ñuy ñëwaat après ñu daal di compléter li nga xam ne moom mooy onglet insertion. image nag mu ngi nii maanaam boo bëggoon sa texte bi nga indi fi ab image da ngay daal di cliquer fi nga xamante moom mooy image mu yóbbu la ci sa photo yi après image bi dañ ko capturer woon ñu cliquer ba xool boo ko defee nii moom day ñëw daal di insérer wu ci sa biir page bi. bu la neexee nga daal di koy wàññi bu la neexee tamit nga daal di koy placer mu dem kon lii mooy image maanaam bu defee nii après mën nga cee bind bu nekkoon di ngay def ay document boo xamante ne da ngay jàngale naka la ñuy defaree dara ci Word bu la nga capturer say photo yu bari boo paree photo rek nga daal di koy daal di indi ci biir comme niñ ko gisee nii nga bind par exemple fii lii nag mooy kaza kaza nga daal di bind loolu mooy image. waaye image nag am na foo xamante ne moo gën a gaaw ngir insérer image incha allah buñ fa demee mooy formuler nga boo daal di defee nii rek daal di insérer bi nga xamante moom image bi doo ci am possibilité di ko modification yu bari xanaa wàññi ko nga am possibilité waaye di ko changer di ko yóbbu feneen maanaam par exemple mën naa bañ moo tax li gën a gaaw mooy ñu dem formuler après yéen a gis forme yi moo nekk ni forme dañ ciy dessiner di ci jëlee ay modèle yoo xam ne yu bëree bëri la boo defee nii moom dina indi lii yëpp ay formule la lii yëpp ay formule la mën nga ci def ay dessiner ci ay kër dessiner ci dara lu leen waaye tamit mën nga ci bind texte maanaam pour A bi boo bëggoon bind texte boo xamante dañ koy mën a jël di ko yóbbu mën ngaa jël A bi moom nag forme yi boo laalee rek da ngay laal après activé wu na da ngay ñëw ba fi nga ko soxla gis nga boo ñëwee sa souris day changé day def ab plus bu defee plus da ngay cliquer boo cliquer da ngay cliquer glisser boo ni nga ko bëggee da ngay cliquer glisser gis ngeen boo fi nga bëgg sa texte bi yem ma bàyyi nii lay yem après ci biir nag damay woon ne mën ngaa bind li nga bëgg par exemple bu ñu defoon nii formation informatique nga moo nekk nii sa texte bi lum kii nii loo ci bëgg a modifier mën ko modifier te ci biir kii bi lay nekk ci biir gis nga du dem fenn bu defee ni gisoo boo uppee sax moom du ko gisati parce que day làqu ci biir sa biir formulaire bi boo defee ni gis nga moo nekk nii moom nag bu la neexee nga daal di jàpp fii yóbbu ko fu la neex moom sa texte bi gisoo mën nga ko indi fii mën nga ko indi fii ci kaw mën nga ko indi fii jarul nga dem di ci def yu xamante ne day kii gis nga lii boo bëggee def sa benn texte boo xamante dañ koy mën di yóbbu fu nekk mën nga koo jaaree li nga xamante moom mooy formuler boo demee formuler am na benn insertion am na benn forme nga dem forme mooy lii nga xam ne dafa am a ci biir moom la ñuy bindee bu la nga bind si li nga soxla waaye tamit bii bu la neexee nga daal gan ko yaatal mu gën a yaatu pour que yow bu amoon texte yeneen texte yoo xam ne dañ kaa soxlaa bind ci biir gis nga boo jàppee fii day yaatu gis nga boo defee loo bëgg a bind rek mën nga kaa bind ci biir texte bi te du kenn te bu saa yu ko soxlaa mën kaa yóbbu
te fii nii yéen a gis boo ko téye nii rek boo activé day am lu génn fii mooy format bu ñëwee di lay laaj nee na est-ce que dañ kaa bëgg a def mu am ay kii nii remplissage maam ci biir am ay bind gisoo bu amee ay bind nii lay mel bu neexee tamit nga def aucun formulaire lii tamit bu ñëwee dañ ngay gisaat encore mu def contour moo redd bi nga xamante ni yaa ngi koy gis redd bi nii redd bi boo ko bëggoon dindi format ngay dem daal di laal mu indil la fii nii nga xamante ne moom mooy remplissage des formes nga daal di wala foo ko contour di forme nga laal bu la nga def ko saa contour boo paree sa texte bi dootoo gis benn tikkan contour waaye saa yu ko soxlaa rek mën nga koo kii wàññiwaat te doo gis benn contour gis nga day mel texte boobu noonu rek te yow saa yu ko soxlaa mën nga ko def say modification indi ko fi yeeg yooyu noonu te dara ci du ci feeñ ndax forme la ku ñëw du xam ne di nga indi woon ab forme daal di koy bind si biir kon loolu mooy formule waaw ba léegi tamit si suñu instruction mën nañ gis li nga xamante moom moo di lii ay flèche la ay formule bu ñu bëggoon dessiner ay drapeau mën nañ ñëw daal di jël benn forme ñu dessiner ko ñu xool comme ñoom dañ ci def ay design di ci bind bi ñuy bindee moom mooy forme bi am A bi moom la ñuy bindee mooy B bu nekkee yéen ñi dañuy def ay design nañ xool ñu dessiner drapeau Sénégal ñu xool waaw gis ngeen comme baa ngi nii boo bëggee dindi li nga xamante moom mooy format yi gis ngeen toujours boo ko laalee rek format yi day ñëw boo bàyyee format bi day dem laal naa ko dina gis ci dernière bi ab fu mu def format outil de dessin boo laalee nga ñëw daal di dindi contour yi parce que boo dindee contour ci la drapeau di gën a rafet nga def contour yi daal di mat ci format yaa ngi gis remplissance nga daal di remplir couleur bi def ko vert nañ ko def vert bi nii vert baa ngi nii gis nga après bu la neexee nga daal di koy def clic comme ni ko waxee woon clic droite ngir copier ko mu def ay 3 parce que 3 parties lañ ci soxla clic droite baa ngi nii boo defee da lay wax couper ak copier ñun copier lañ soxla dañu laal copier bu laalee copier bu la neexee am nga 2 options ngir coller ko da ngay ñëw fii ak kii yaa ngi gis fii day am coller bu la neexee coller ko foofu noonu waaye tamit bu la neexee tamit nga bañ ko coller foofu noonu ni ngay def daal di cliquer fi nga cliquer woon clic droite ngay cliquer waat après mu laal la nga indiwaat ko fi mooy coller tamit am nga beneen possibilité ngir copier mooy da ngay laal contrôle bu laalee contrôle daal di xëcc li nga xamante moom mooy sax ak bi day gis ngeen contrôle boo ko laalee da ngay laal rek te boo xëccee da la koy copier ñu bari kon ñaari option yi noonu mën nañ faa jaar ngir def suñu kii ok instant bu ñu xoolee am nañ 3 pourquoi ñu am 3 te xamuñu am nañ 3 parce que contour yi lañ dindi contour yi te contour yi boo ko ñëwee waxoon naa ne ni ngay dem format fii daal di laal contour di forme nga def ko aucun contour soxlawuma contour après bi zone lañ ko war a def bu ñu ko defee zone day ñëwaat ci format dem ci remplissage des formes moo nekk ni daal di koy def zone nga laal fii bi rouge la war a doon nga demaat format ba def remplissage di forme nga def ko rouge non teg kii lañ dem ci dañuy dem ci contour mu tax remplissage baa ngi nga def ko rouge gis nga après am nañ vert jaune rouge boo ko defee da ngay demaat fi nga xamante moom moo di insertion dem ci forme ba léegi fi ngay gisee ab étoile mboolem modèle yoo soxla rek di nga ko gis ci biir gis ngeen boo wàccee ci suuf xool gisoo ko fi yaa ngi koy gis fii étoile baa ngi nii boo cliquer étoile bi di ngay ñëw bul jékki-jékki rek cliquer boo jékkee cliquer du am taille bi nga soxla gis nga bu ma jékkee cliquer rek dama ko indil ne te man soxlawuma loolu damaa soxla boo xamante ne man maa koy tracer sama bopp tracement bu yem a yem comme bu ma ñëwee def daal di jël li nga xamante moom mooy format bi mu ngi nii damay ñëw cliquer bu ma cliquer damay xëcc boo ni ma bëgg mu toll man ma bàyyi gis nga boo bàyyee ni lay mel bu par tamit toujours da nga am liggéey format parce que ci ngay defaree couleur bi ci ngay dindee contour yi ma dem ci format daal di dem remplissance def ko vert yaa mel ni vert la man fii la dem def ko aucun remplissance dama ko remplace na ko def vert mu ngi nii ma dem ci contour encore ba léegi demaat format dem ci contour daal di ñëw sans contour gis nga sama drapeau baa ngi nii ñu ngi ko defaree nag lépp ci biir formule mën nañ cee jëlee yu bari defar ko booy bind
ak loo soxla rek mën nga ko jëlee ci biir buñ doon dessin ñu dessin benn chambre benn néeg comme néeg tradition yi bu la neexee wala ngay dessin benn kaas mën a jël lii ñu dessin kaas gis nga ngay ñëw rek def ko ni boo defee ni gis nga kaas baa ngi ni après dañuy wut loo xamante moom mooy lu koy jàpp ni ñu mën a gaale lii kaas la comprendre ngay dem ci insertion ba léegi demaat format boo demee format yaa ngi gis lu mel ni comme ça gis ngeen nii bii boo ko jëlee après nga ñëw dessin ko fii gis nga comme ni nga bëgg mu tolloo rek nga def ko ni ba pare fii ngay jàpp ngir mu mën a tourner gis nga bu jëpp ni day tourner nga bàyyi daal koy cliquer mu ñëw nga daal ko gën a tourner gis nga nuroo ak kaas gis nga nuroo na ak kaas comme ni gis nga bu la nga def ci biir ab café wala nga def ci biir meew nga demaat ci insertion xool ci format yi am na bu rond gis ngeen bii dafa rond boo ko indee mën nga kaa lal ci suuf ci biiram waaye toujours bul cliquer bul jëkk rek cliquer waaye da ngay def daal def clic glissé comme ni nga doon sélectionné nga xëcc ko comme ni ko soxlaa ba pare nga bàyyi après nga ñaali koy indiwaat ci biir fii gis ngeen daal koy def formulaire def ko noir day mel ni da am lu nekk ci biir wala nga jàpp tous direction yi daal koy xëcc mu gën a wàcc ci biir nga daal di jàpp fii yaatal ko tuuti gis ngeen nga yaatal fii xëccaat ci tous direction yi mu gën a gis ngeen kon def nañ suñu kaas def ci kii lépp amoon tamit war nga demaat ci insertion defaat sa forme ngir dessin comme lii buñ jëloo li nga xamante moom moo di par exemple lii loolu nga daal di koy def ni dessin si leneen nu ko daal loo bëgg a dessin rek mën nga kaa jëlee si biir onglet yi daal di koy dessiné forme yi daal ak forme yi may xool ngir ñu dessin ci néeg traditionnel wala sinon vidéo bi dina gudd daal comme yi gis nga yi boo si defee ni mën nga ci dessiné sax benn néeg néegu ñax ak mooy musalas bi ba pare boo kii da ngay jël rek benn format rek daal di koy ñëw rek di ndànk boo ñëwee fii ngay ñëw rek di ko ndànk ngir mu sew pour ça bu la nga def ko bu ndaw bu la nga def ko bu mag comme si yow bu la bi ngay copier rek nga copier bi copier après coller nga moo nekk ni daal di koy yëkkati teg ko ni gis nga comme li kon loolu mooy li nga xamante moom moo di format mu ngi nekk ci onglet insertion lépp yi mën ko amee foofu noonu ok onglet insertion nga koy amee loolu mooy format smart art nag mooy yii nii yaakaar naa day jël temps après nañ ko bàyyi ba pour ñëw wala ñu expliqué ko rek benn yoon smart art mooy loo xamante ne dañ koy soxla ngir di def ay temps di laaj ci biir par exemple boo doon présenté benn équipe sonnéaire en herbe wala ngay bind ay composant des mots nga ci am verbe nom ak comme par exemple bu doon wax al ismu yatakawwanu min salaasa ismun fi'lun harfun mën ngaa jël yi ñi def ñi nga xamante moom mooy tasjiir naxaw ñoom leen ko utilisé wu bari bari ak ñi présenté wu ay équipe dañ ciy utilisé wu bari bari comme bii buñ ko jëloon après mu ngi nii ñi ma ngi si bind boo si defee photo bi da ngay def ab photo ki nga bëgg mu nekk foofu noonu par exemple lañ xool ñu xool image ñu won leen bu laale rek day ubbeeku nga xool benn image ñu dugal ci image comme gis nga photo baa ngi nii boo dee photo bi day nekk fii nga bind liñ ci soxla Alfoussari gis nga
day ñëw bu la neexee fii nga effacé ko ba mu set nga bàyyi noonu bu la neexee fii nga effacé ko ba mu set nga bàyyi ko bàyyi olof sari bi gisal fii nga laalaat moo demaat boo laal rek da lay yóbbu ci image directement yow nga xool ban image nga ci bëgg a def gis nga da lay yóbbu directement ci image nga xool ka image boo jël laal baax na nga def ci image gis nga boo defee ni image bi day ñëw moo nekk ni nga bind si leneen li ngay bind après yi ngay demee boo paree loolu mooy smart art moom bari na ay yoo xamante mën nga kaa jël yii yëpp moom la di boo si jëlee di nga xool ni ngay liggéey ban moom méngoo ak moom nga daal di ko utiliser woo ñeen li yëpp ay smart art la yëpp ay smart art la nii yëpp moom la yi moom amul photo da ngay ñëkk rek bind comme par exemple boo bindoon fii li nga soxla par exemple les responsables des classes les responsables nga bind fii nga bind tur defaat fii encore Brisson léegi pédagogique bind fii après ba pare ñi lay mel nga continuer sa texte bi di bindaat encore loolu incha allah dinañ ko gis ci suñu pratique bi kon nañ yem foofu noonu après biir ñëw ñu complété lii incha allah yaakaar naa bu ñu jeexalee rek li des bareetul ok jërëjëf